dimbali ñu ci barke alquran karim sonn nañu barke Serigne Saliou Mbacke sonn nañu ci barke Mouhamed ci barke Serigne Fallou Mbacke sonn nañu ñun dañoo sonn amatuñ dëkkuwaay ñu ngi nii buñ neexee fanaan ci ay bâtiment jàmbur buñ neexee tëdd ci mbedd mi nii di tux taxawaalu amatuñu papa sonn nañu barke alquran karim yaa booy sonn nañu dimbali leen ñu ci barke Mouhamed alayhi salaatu wasalaam menn mi ci barke alquranu karim sonn nañu lool barke Serigne Saliou Mbacke. waa taxaw Ñëwrel TV ñoo ngi nuyu mboolem kuy suivre an taxaw Ñëwrel TV di leen nuyu fi ñu leen daan nuyoo tey bu ngeen gisee fii ñu taxaw li ci suñu ginnaaw yaakaar naa fan yu néew seetaan ngeen benn vidéo bu ñu ñëwoon fii ci Kër Massar fekkoon fii yaay booy ak ay doomam yu dund bu metti boo xamante ne nii ñëpp tegoo doon ci seen bët bu yàlla ji xëy ne rek ñoom dootuñu ànd ak seen sago ndax lan kër gi ñu dëkkee ndox mi da koy nangu ba pare fi ñu dëkkee ñàkk sécurité ngeen gisoon fi ay néeg yoo xamante ne nii boo fay dugg sax da ngay sëgg bay waaj a laal suuf te ay nit a fay fanaan nga xam ne néeg bi boo ko romboon bu max ko sax mu daanu te ay gone dañ fay fanaan ñu ñëwoon fi def ci vidéo tegoon ko ci loxol Baye Sawru Fall mu nekk ku jàmbaar ci liggéey bi woo ma ne ma Baye As faaw ñu dem jubbanti néeg ba fa nekk ma nekk Baye Sawru xanaa vidéo bi da nga ci am dañ ña cay jox xaalis mu ne ma déedéet li ma ci dajale mutul dara waaye dinaa jël sama xaalisu bopp teg ko ci boole ko dem jënd loo xamante dinaa fexe ba joyanti néeg ba ndax néeg ba daal bu ma tëddee du ma nelaw ndax n'importe quel moment yàlla ji mën naa xiin mën naa ngelaw mën naa taw te bis bu ko defee danañ ñu woon néeg boobu daan na ci kaw xale yi te bu boobaa man Baye Sawru jàpp naa ne maay responsable bi bala ñu saa yegg nag ma dajale samay jéem ak samay daqaar dajale li ma am a kës néew teg ko ci leen ma jox du ma dara waaye naa fexe ba néeg ba taxawaat gone yi dund ci stabilité nga xam bu ma tëddee même bu dee taw dinaa xam ne ñoom fa ñu nekk même bu amee ndox néeg ba moom du daanu ci seen kaw loolu waral tey ñu ñëw fii ñuy jaajëfal nag mbooleem internet yi ñu ci jot a jàpp waaye nag dafa doyut ndax bu ñu sañoon fii buñ fi ñëwee dañuy dindi li fi nekk lépp defaat fi lu bees loo xamante ne nii bu dee taw ñoom dañuy tëdd di nelaw du yëg ne sax doon na taw donte amagun ko nag dañuy commencé premier pas bi waaye ñu ngi tàllal loxo mbooleem kuy seetaan vidéo bi xam ne ñii dañ leen a war a jàppale ñoo ngi tàllal loxo mbooleem ku am pàkk te mën leen koo may mbooleem ku leen mën a jàppale sax ci néeg yu nu mën a dëkk luyee ko ñu leen koy fayal ñoo ngi tàllal loxo mbooleem kuy seetaan vidéo bi nga jàppale ñii te yàlla tax jaarale ko ci Baye Sawru Fall lantinoor la du téye diwlin lépp lu waay jàppale ñii ci kattanu yàlla boo ko tegee ci loxoom di nga tegaat sa bët fi mu ko def ci ñoom ba nga xam ne sa alal di nga ci defoon niiru kon premier pas bi la tey lépp lu nu fi def rek bu nu paree danañ ko vidéo wan leen ko ba ngeen xam ne Baye Sawru moom teg na premier pas bi wane na ne moom li mu woote moo ci jiitu ko defee gars yi fekk si ko ci liggéey bi mën a jaar yoon waaw Baye Pape Niang sunu njiit nga xamante ne moom lii lépp moo ko def ci ñun yërmande jeeg bëgg beeg nga xam ne kun ci woo da ngay yàkkamtee jóg jamono yëpp mu xawoon a tawat bëgg na nag internet yi ne ko ñëpp ñaanal ndax Baye Pape warul tëdd nekk na nit koo xamante ni terrain bi rek a ko ñor ba démb rek bi ñu àndee daa jàdd bureau bëgg a liggéey ma ne ko doo liggéey parce que médecin bi nee na la na nga noppalu yow semaine bii doo ci liggéey buñ ko bàyyeeg boppam sax day liggéey ndax lan moom liggéey bi yàlla bi rek a ko ñor kon na ko ñëpp ñaanal yàlla may ko tawfeex ba mu dellu siwaat ci liggéey bi ndax ñun moom buñ demee ci terrain bi te gisuñu ko sax dañuy manqué jërëjëf. jàmbaar daa yow ah ëpp naa def depuis kañ sa waay nee na daa xaw a taw siyaar nañu leen ndeysaan Baye Pape daa tawat lan la wax neen dafa taw est-ce que dangay siyaar dangay tey lépp taw fe Victim music. Gum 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 nañu ànd ak ngëm nañu ànd ak ngëm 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 ba àgg fa ñu jëm jëm tartaru life bu tax nga braay sa goon gëmal li nga doon suural say noon xol ci say doom fexe dundee sa ñàkk bum la ñànkiloo ëllëg di nga dooni mag gëm gëm ba àgg fa ñu jëm gëm gëm tax ñu soppi sunu life jàpp bañ a bàyyi gëm ni bés dina baaxi gëm li ñu gëm topp yoon bi di dem gëm gëm tax tey ñuy dundu leneen gëm gëm tax duñu fàttee fi ñu jaar li des ci sunu life ñun duñu toog di xaar gëm li ñu gëm dem dóori waar xool ci sunuy noon def li ñu war esquive yenn yoon yi xoolaat fi ñuy jaar gëm gëm tax duñu rëccu li ñu weesu àdduna dañoo nandal li ñu weesu dañoo
alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi ami internet bo association ñu taxaw ñu wéru TV di leen nuyuwaat nag ci mbégte ñëwaat tey fii ci Kër Massar fekk si fi njaboot googu nga xam ne keroog bañ leen fii bàyyi ba léegi daanaka buñ ci am xel mu dal tey la tàmbali ngir biñ fi ñëwee daaneel si néeg bi fi nekkoon ngir bañoon mu daanu ci kaw xale yi yàlla dimbali nañu diir boobu ak léegi ñu ngi woon séq ay jéego ngir nan lañ mën a def ànd ceeg waa assistance sociale bi pour mën a dimbali famille waaye di sant bu baax a baax ki nga xam ne moo di président Pape Niang di ko masawu ci coono yi di wax ne saa su ngeen gisee ñu tourné vidéo ngeen gestu suñu wet gisu leen ko xam ne tawat moo ko téye loolu moo tax ñu ñëw fii sur le terrain bu ngeen ñu gisee sax xam ne am na lu manqué ci ñun muy Baye Pape ndax saa su nekk moom mooy suñuy bët moom moo tax ñu am fit lu mu metti lu terrain bi metti suñu gestoo suñ ko gisee ci suñu kanam dootuñu tiit dara dootuñu xalaat dara ñuy ñaan yàlla suñu borom yàlla na yàlla suñu borom fëgg boppam delloo ko ak wéram ngir jaam ñi soxla nañ ko dëgg yàlla kuy dimbali jaam yàlla yi warul tëdd ndax saa su nekk maa ngi koy wax Baye Pape ku mel ni moom bu tëddee daf na leer ne askanu Sénégal rawatina ñu sonn rawatina malade mental yi ñu amul luñ fayee ordonnance ñu amul luñ fayee liyaas ñooñu ñëw tëdd wax dëgg yàlla mu nekk jàmbaar lool wax dëgg yàlla lii ngeen gis nii nag dañ ciy sant bu baax a baax bonne volonté yi nga xam ne diir bi vidéo bi dawee ak léegi tàbbal nañ ci seen ñaq ngir ñu sauver famille bii di ci sant bu baax a baax ki nga xam ne moo di soxna Ndeye Fatou soxna Ndeye Aminata Tall mi si gën kenn du yow gis nañ taxawaay bi ci liggéey bi keroog ba mu seetaanee vidéo bi ci guddi li muy guddi fexe na jaayante ba envoyé ma 100 000 francs dëgg yàlla kenn du moom yemu ci ku mu xam ne su la booleeg ñun nga jàpp ci liggéey bi boole nañu ak ñun nga jàpp ci liggéey te jëm yàlla rek tax waaye Bayas di sant bu baax a baax Papal muy menuisier bi ñu àndal mu jigee ko ba Grand Yoff ñëw jàpp ci liggéey bi di sant bu baax a baax ki nga xam ne moo di Bayas ka urgent moom xammee ngeen ko ci suñuy jëmm fu ngeen ñu gis ko fa comme ni ñu ñet yitteel rek mooy yitteem jaamu yàlla ci jaamam ñi tey nag ñu xëy fi ci journée boo xam ne sant nañ yàlla suñu borom bu baax ndeem néeg bi daanu na ñu demoon nag fële ci magasin bi wax dëgg yàlla ngir am yéene defar fi yeneen ñaari néeg fii ñu taxaw ñii fi dëkk moomuñu ko loolu moo tax ñun amuñu droit di fi yëkkati miir te doole ji sax même buñ ko amoon doole ji matewu ko ndeem ñaari néeg yi ñu ci fas yéene def rek suñ leen waxoon ñaata lañ ci def ci xaalis wallahi azim du ngeen ko gëm parce que zinc rek ndekete paquet bi mi ngi jar 30 000 ñu jënd 5 paquet mu nekk lu toll ci fanweeri junni bant yi nga xamante ni moo war a jàpp fii benn bant buy samp bu nekk di jar junni ñu jënd ci lu toll ci juróom-ñetti bant door a indi nag bant yi nga xam ne mooy wër néeg bi loolu rek daanaka def nañ ci lu mat 80 000 francs jënd ciment jënd suuf jënd ay briques indi maçon tey journée bi yëpp ñu nekk fii ci liggéey bi ngir jaayante ko ak yàlla ndax xam nañ ne amuñu doole di ñu fayee ku ñu liggéey lii moo tax ñu engagé benn maçon ñun ñu doon menee bari gas bi ñoo ko def te bu ñu paree néeg yi ñoo koy yëkkati te jëm yàlla rek tax ñu jàpp ni buñ ci dugalul suñu alal sax na ci suñu ñàkk tàbbi loolu moom bir nañu ni tey yendu nañoo liggéeyal yàlla ci toolam ni di dimbali jaam yàlla bu sonn te jëm yàlla rek tax Bayas fii ñu nekk nii nekk makkaan boo xam ne ñu sonn fi dëkk moom mënul dem liggéey ngir dem dimbali ngir ñëw dimbali yaayam wala mu dimbali ak njabootam looloo tax gis ngeen ko yaayam xëy na ca fajar dawi na fekk ñu ko fi sax wax dëgg yàlla mu nekk loo xamante ni lu yéeme la ndax yaayam benn doom bu góor bi la am te gis ngeen ko fa amee crise dëgg yàlla mu nekk lu métti te lu yéeme. jàngalaat la dunya xalaat la xoolaat la nit ku ne ni ngay dundee sa biir bopp laay jàngalaat la dunya xalaat la xoolaat la nit ku ne ni ngay dundee sa biir dund yow ngëm-ngëm tax moo jubale makatu kolobaan takkale sama balu yére toog di ko jaay ngëm-ngëm tax ma bàyyi kepp maan amul lu may def ma dooni maquette man ngëm-ngëm tax ma mokkal sama métier liggéey fayeeku muy sama mbégte ngëm-ngëm tax ma tayle sama bakkan xuus dugg ci géej gi jàll biir Espagne ngëm-ngëm tax ma gàttu sama pus-pus di ko pus si naaj bi tàngee man la baara ñinde gëm li ñu gëm la muy tar ñu koy teg soxlu laaj bi jeng duñu taxaw weng ngëm-ngëm tax ñu takk laxasaay joxe suñu ruu sax si jaamu yàlla yoon wi taroon lool waaye dañoo xuus jàll gëm li ñu gëm la dëkk ba ñu jëm la jàngalaat la dunya xalaat la xoolaat la
nit ku ne ni ngay dundee sa biir bopp laay jàngalaat la dunya xalaat la di ñaan yàlla nag ci barke alxuraan rek ñu dimbale ñu te yàlla tax may ñu fu ñu mën a dëkk wala ñu dimbale ñu tabaxal ñu fii bu ñu mën a jox ko ay kayitu kër ñu defaral ñu fii ñu am dëkkuwaay bu ñu mën a dëkk suturloo ko ci barke alxuraanul karim ci barke alxuraanul karim man Adama maay ñaan dimbal jooju te barke Mouhamed xool ci samay njaboot yi te xam ne man ñii ñooy sama reenu xol parce que suñu budul dara tey bu xiin amoon tey barke Serigne Saliou Mbacke sama xel du dal parce que ñii laay xalaat ndax sama xel ñii lay xalaat parce que ñii ñooy sama reenu xol parce que ñoom ñooy sama avenir u ëllëg bis day ñëw ma màgget ñoo may yore wala bis day ñëw ma làqu ñoom ñoo may denc ji ci barke Muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla na yéex nag ci barke alquran di leen ñaan dimbal rek te alquran rek tax ci barke alquranu karim ñu dimbale ma rek te yàlla tax ma dimbali sama yaay jee toog te jur ma yar ma ba ma màgg toll nii tey